أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julit yi, man la seen soppe Oustaz Saliou Niang, imaamu jumaay sétéwo di doomit ci Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu. muy suma sëriñ di sama wéyjur di sama lépp, ma doyloo ko addina ak alaxira. maa ñëwaat di nuyuwaat mbokki julit yi ci àddina bi yépp, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan yàlla subhanahu wa taala fu jullit mën a nekk yàlla nga am jàmm, ndax jàmm dafa intéressé woon sallallahu alayhi wa sallam ba bu sëlma daan julli moom lay njëkk a ñaan, allahuma anta salaam wa minka salaam. benn waykatu arab wax na ni zuxtu tayibaati kulliha falam ajid atyabu min al aafiya. nee na palaa bu ne ñam naa, togg naa ko sama kër mbaa ñu invité ma ko, waaye billahi mësuma ñam palaa bu dàq jàmm. ba tax na mu jógaat tey yéeneeti julit yépp jàmm, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ni laa yuminu ahadukum xata yuxiba li aqihi maa yuxibu li nafsihi. sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm gu yàlla di nangu doo ko mën a am fekk li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokkum julit. muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu ashiddaau ala alkufaari waaye ruhamaau baynahum. ay jullit dañuy war di laayante biir, te sallallahu alayhi wa sallam nee na addiinu nasiha. ba tax na tey ma jógaat ngir waxtaane mbokki jullit yi njariñ yi nekk ci ayatul kursi yu, ndax laaya boobu am Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu ñaanam yëpp fatiha la woon, salaat al fatixi, ayatul kursi ji, suratul ixlaas. moom la dund ca taysir ba ni ad'u bi bismillahi wal masaani wa ayatul kursi fi l maani wa suratul ixlaas fi tamjidi. am Cheikh El Hadj Malick nee na fi ma jaar yàlla ba mu nangul ma, su ngeen ma dégloo ma wax leen ko. ni ko foo jaar yàlla? mu ni dama jàng fatiha. ñu ko ca nga yem? mu ni déedéet. ba ma noppee teg naa ca ayatul kursi yu ndax laay bu bari njariña ngoogu. ca nga yem? mu ni déedéet. teg naa ca it suuratul ixlaas ndax màggal yàlla rekk ko tax a jóg. bokk na ci njariñal ayatul kursi yu, sallallahu alayhi wa sallam nee na booy tëdd jàng ko di nga yeewoog jàmm, te seytaane du la jige, doo paralysé. bokk na ci njariñal ayatul kursi yu julleeg farata boo sëlmal jàng ko booy dee di dem aljanna. bokk na ci njariñal ayatul kursi yu boo ko jàngee juróom fukk yéene ci jaamoo ko yàlla def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñaan yàlla loo jox sa njaboot yomb la, di nga dund ba dee doo ñàkk dépense. bokk na ci njariñal ayatul kursi yu soo ko jàngee fukki yoon ak benn ëf ko ci sa yaram, rab du la jige, seytaane di la jige, kenn du la mën a liggéey. boo ko bindee ñetti yoon, buy xool ak buy xapp-xappal ak bu gumba, noonu la ko mag ñi daan léegi, bind ko ci daa, jamb ko, segg ko, jox ko sa njaboot ñu naan, insha allahu taala daañu jub ba pare déggoo. boo yaatalee miin bu mujj ga nag am yoo ca boole dugal ko ci sa turu njaboot, bu lëtt abadan, te insha allahu taala ñu jigéen ñi yàlla dana leen sàmm ba ñu dégg alxayri jàmm. ñu góor ñi yëpp duñu xam sàngara, duñu xam cigarette, duñu xam dorog. bokk na ci njariñal ayatul kursi yu ba tey boo yaatalee miim ya ca nekk am yoo ca boole, insha allahu taala yaag sa jëkkër ba aljanna, lu mu xam jox la, lu mu xam wax la, te insha allahu doo sëy mukk di fas. bokk na ca njariñ yi tamit soo ko bindee ñetti yoon, baxale ko ñetti nen, am yoo ca boole, taxaw lekk benn, toog lekk benn,
tëdd lekk benn. àddina ku toogul da ngay taxaw, boo taxawul da ngaa tëdd, boo tëddul da ngay toog. kuy taxaw du la mënal dara, ku tëdd du la mënal dara, ku toog du la mënal dara. bokk na ci njariñal ayatul kursi yi tamit boo ko jàngee ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy jeysu aajo boo mën a am sama borom fajal la. bokk na ci njariñal ayatul kursi yu ba tey soo amee soxla comme ñu nekk bitim réew soxla ay kayit lool déposé mbir ma yàgg lool rawatina ñu nekk États-Unis ak ci diaspora bi dañ ciy jàng juróom-ñaar fukk 70 ayatul kursi yu boo daaneel teg ci benn peru salaatul fatihi boo daaneel teg ci benn peru salaatul fatihi ba 70 yi mat nga am 70 ayatul kursi ak 70 ayatul kursi yu boo koy def nga teg sarax ci sa wet boo xëyee li ngay njëkk a def nekk lu baax te moo di saraxe insha allahu aajo boobu dafay faj. bokk na ci njëriñal ayatul kursi yu ba tey soo ko binduloo 99 fois ayatul kursi yu nga bindulu ko ci daa benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim. bu fekkee kuy jëfandikoo sàngara la wala muy jëfandikoo cigarette wala muy jëfandikoo dorog wala muy def loo xam ni daal neexu ko te bëgg na koo bàyyi insha allahu taala dafay bàyyi fasaasa. bokk na ci njëriñ ayatul kursi yu ba tey bu fekkee da nga cee jàng fukki yoon ak juróom-ñeent raay ko ci sa jëf insha allahu taala doo dugg kaso abadan. jamono ji dafa doy waar te lépp njàqare yi bari waaye ayatul kursi yu amul lu mu mënul régler. lii rek dama leen ko cee ñamal nag waaye li ci nekk ci ay ngëneel cliki yiw xajul ci audio abadan. maa ngi ñaan nag audio bii ku ko partagé yal na yàlla far say bakkaar ci barke sallallahu alayhi wa sallam. audio bii ku ko partagé yal na yàlla far say bakkaar addina ak alaxira. kon ñu jàng aaya bi. ku bëgg a jox ñun nag ci yeneen i mbir man nga woote ci 77 060 96 70 ndax daanu yëngu ci lépp lu baax. 77 060 96 70 ku ci jot nga partagé ko yonent bi nee na yaatal leen te bu leen xatal. ku jot ci audio bi nang ko baaxe sa mbokkum julit moo xam nga ko moo xam xamoo ko koo xam kontaanam rek te yéene ko jàmm nang ko partagé. ku bëgg a jokkoo ak Oustaz Saliou Niane ci sa ay mbir personnel man nga woote 77 060 96 70 kon ñu jàng aaya bi ndax ñu bari dañ koy jàng di ko yàq. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahi rahmaani rahiim. allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa taaxuzuuhu sinatun walaa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi man za allazii yashfa'u indahu illaa bi-iznihi ya'lamu maa bayna aydiihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi-shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyuhu samaawaati wal arda wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim. sadaqallahul aziim.